maa lay fay. mais Pape tey dama gis nga yëkkati drapeau Pikine. mais Pape loolu kenn loo ko laaj sax mais tey bi nga ñëw bëgg sa rakk ji loo ñëkk a yëg. waa lii daf may fàttaliku bi Amady préparé Baye Pël tey ni Pikine waaye jógee tey noonu la waa tey presse bi tey lii ko topp nii yaram moo ko may ak xam nga dégg ay ndigalu magam waaw ñun lii la ñu bëgg Pikine bu amee événement bu mag te détail amu ci man am ñaa yaakaar ni dañ ciy am ndam te booy bi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam maa ngi koy ñaanal man sa mag maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal ndam. ma gis ni Mor Kandal ngay jëppeelu. loolu sax xalaatu leen ci. waaw ñun dañuy ñaan li muy tuus mu indi ko si làmb ji karang-karang jaay ko doole ak yooyu noonu loolu la ñuy ñaan. da nga bëgg saa indi si bu baax. barki yaa Rasulullah bokk na presse bokk na ci mbër yi ma gën a am yaakaar biir Pikine mbër bu nekk topp naa la Balla Beye numéro 1 Lang Sané mooy sama premier dugg làmb boobu Zil Balde sax bëreegul spécial ba Balla Beye numéro 1 Manga bi Zil Balde di bëreeg spécial moog Birane Kumba kon tey suñu demee ba mun naa ne samay doom laay topp nii. waaw ban message nga am pour waa Pikine say doom say rek say xel na ñëpp ñëw def comme ni Grand Moon Ndiaye def Grand Moon Ndiaye bu Ridis jàppale na Prince ci xaalis bu bëree bëri kon na autorité Pikine yi jàppale kon ñun ñoo leen fi teg wax dëgg yàlla ñun ñoo leen fi teg nañuy jàppale suñu doom yi parce que wax dëgg yàlla booy bi ku ñàkk jàppale la ñoom capitaine ñoom papier booyam yi ñooy force seen dërëm ak seen ñaar dërëm xam nga di ko si jàppale loolu bokk na si ñun lu ñu metti loo xamante ne fi mu toll nii buntu bu ñu fëgg day dëgër fi mu toll nii mooy autorité Pikine yi mi nga xamante ne tey ñoom ñoo doon jàppale mbëri kon nag loolu ngay jooy loolu rek laa jooy mais jooyu ma ci bërëb bi jooy ma am moo dem ne bokk na ci mbëri gën a am yaakaar biir Pikine wax de mooy ku ma respecté nag barki démb ànd nañu man ak moom ak booy Balla Grand Moon Ndiaye jàppale ko man loolu laa bëgg ñuy def ñuy xool ci Grand Moon Ndiaye wane ne ay Pikine waa lañu. rendez-vous dimanche nooy demee. dimanche ñoo siy woo ñëpp surtout waa diaspora bi tamit xam nga mbëri dañoo ñàkk jàppale wax dëgg yàlla lamb daa metti di woo waa Pikine yëpp nañu ñëw gunge presse Mbaye Gueye Junior parce que am nañu suñu ñetti rakk yu suñu bëre ma leen di ñaanal daal nañ ñëw ci fair play xam nga bañ a jël alalu kenn ñëw ci jàmm xam nga ñibbi si jàmm yàlla may ñu ndam yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. jërëjëf grand Pape Sarr. fan fenn rek laa bëggoon tëjee mooy lan moo tax ngay insister ci gars yi war a jàppale presse ci mbër mu toll dayo bi mu am. boo yàgg c'est que problème mooy. xale yi bëgg nañ ko lan moo tax waa Pikine desee dama jàppale presse ba tey dama ne la xoolal mbooloo déedéet ginnaaw raay man dama koo yàgg a yuuxu ginnaaw raay dañ ko daan écarté ci Pikine maa si ñàkk yuuxu daan ginnaaw raay dafa bokk ci làmb ginnaaw raay dañ see bokk ci làmb chaque sama communication dama ciy dugal bàcc seeraas presse bi depuis combat am ak bébé xay premier combat am maa ngi Ibamar yaa ngi may dégg gis que kon na si gars yi jàpp na gars yi jàppale mbëru ginnaaw raay yi billaay wallaay tallaay saison bii ñu génn ginnaaw raay bokk na ci ay mbër yi ëpp victoire bii Pikine kon loolu bu ñu ko amee ci ginnaaw raay kon autorités yi dañoo war a jàppale mbëru ginnaaw raay yi dégg nga ñun dañoo am ay nit yu am doole ku mel ne Thierno Ndomba kooku day jàppale mbëri tey imaginel tey man mun naa lim Modou Fall Teranga benn nit laa mun a lim muy Grand Moon Ndiaye ki ma àndal presse barki démb dañoo ànd kenn raxuñu ñu ànd mu jàppale ko kon tey kooku di def loolu ci mbëri ñun tey dañoo am ay autorités yu nekk fii dégg nga nañ ñuy jàppale. tey gis mbëru Pikine yi génnuñu ku ci mel ni Eumeu Sène mën naa ne tey bu ñëwul woon loxo daj gémmiñ ndax dañ naan open presse bu toll nii mbooloo bu toll nii. presse ñëw digg Alsane Djigo def open presse gisuñu benn mbëru Pikine. non ku xam Pokola xam ni mu ngi Maroc ku xam Ama Baldé xam nga ni nekk fi mu ngi États-Unis mais tey gis nañ fi teewaayu Eumeu Sène teewal na fi mbër yëpp gis nañ fi Jacob Baldé léegi gis nañ fi Babacar Baldé gis nañ fi écurie tefes gi Pikine 14 écurie la am boo yëpp gis naa leen fi ñi ñëwul nag xaw ma lan moo leen téye mais seen xol ak seen lépp mu ngi fi te jouru làmb ji di ngeen gis seen teewaay biir stade jàppale Prince Pape Sarr bu ñëw rek ñëwal naa Pikine Dakar ñëwal naa Pikine yëpp man daal li may wax mooy Pikine bu ñu génnee ci ay détails mbër du leen daan. kon nga jàpp ne ci ay détails lañ nekk. billaay wallaay tallaay ay wax ak ay détails buñ ci génnee ñun mbër duñ mënuñu dama ne autorité laa wax nañu gestu mbëru ginnaaw raay yi surtout loolu dama ne la daaw ginnaaw raay bokk na ñi fi ëpp victoire biir Pikine ay champion ñoo fi nekk ñoom Boy Waranka ñoom Madi su ma limee damay juum waxuma presse rek mbaaye bu ndaw façon mbër bu nekk mu ngi ginnaaw raay te ñu ngi def ay preuve nañu jàppale mbëru ginnaaw raay ci Pikine la bokk
dégg nga nii la ñu seetaanee Bathie Seras dafa war a ñëw dugg ci làmb bokk ci làmb parce que tey ay presse yi bu ñu bëggee làmb Bathie Seras moo tax nañuy gëstu mbëru Pikine yi loolu mooy wax ji. saison bi ubbi na ngay promoteur ndax saison ren bi yaa ngi ciy waajal ay combat. maa ngi ciy waajal bu baax a baax di si ànd ak sama sponsor 1xBet di gërëm bu baax Ahmed Dieng di directeur général bi di gërëm Papis Dieng di gërëm Jasmine Black ak Katerina dinaa ñëw bu soobee yàlla bu làmb presse bi passé dinaa monter samay combat. jërëjëf. ok di waajal combat digganteem ak Ada Fass ñu gis ne ki ko gënoon jege muy saa bokkal am nañ problème ñoom ñaar. waaw waaw saa bokkal dafa delluwaat fi mu dëkkoon xam nga tey problème boo xam ne fekkee woo ko wax dëgg yàlla munoo si communiquer quoi wax dëgg yàlla fekkee wu ma ko Eumeu Sène la ak saa bokkal xaw ma lan la def ba saa bokkal dem xaw ma munu ma si communiquer munu ma si avancer balaa may def accident lambiñ daal waaw. kenn ko constaté. voilà waaw yàlla jàmm yàlla. kontaan nañ. Prince. la phénomène de la lutte sénégalaise. ñun moom xam nga lamb moom vraiment lamb ñun ñëpp mooy suñu métier lamb lañ fi nekkal muy presse ñii Mor Kankang muy keneen ak keneen buñ gisee mbër mu liggéey dañaa mbër mi liggéey na parce que lamb fa la toll tey ñun ñëpp xam nañu ci benn image que ñun Guédiawaye moo ñu ñor ci lamb Guédiawaye la ñu représenté ci lamb mbër Guédiawaye buy bëree dañ ciy tax rib dañ ciy niin batt mais Prince xale la Mor Kankang tamit xale la ñaari xale yoo xam ne dañu dem ci benn événement bu am solo premier message dañu xam ne ndam li génnul Sénégal que le maire gagne ku mën sama morom nag duma kuñ doon nga daanu yaa xam ak say mbokk. yërëmoo ci kenn. non góor du yërëm góor lamb amul yërmande te saa bu ci yërmande amee demal ñibbi ku bëgg ñu yërëm la demal seen kër ñu yërëm la fa mais ñaari góor yu fu teeku ay kurpañ tàkk yërmande amatu fa. di wax Mor Kankang mënu ko ñoo wax ci moom parce que gisaguñu état de physique am defal open press gisaguñu dara ci moom mais li ñu mën a gis mooy presse bi ñu gis actuellement nii ci moom lañ mën a wax ci moom lañ mën a communiquer gis nañ souplesse gis nañ vivacité gis nañ rapidité gis nañ confiance. mais dem Mor ñu nga la yaram bi démb de. waaw xam nga Mor fan yëpp li muy yëngatu ay day fecc gis ñu mu doon takk gaa dóor. te loolu da ciy joué. voilà gis nga mu liggéey ci cardio gisuma ci moom dara li ma mën a wax mooy gis naa Mor am état bu exceptionnel bi mu dalee entraînement ba léegi Mor mu ngi soog am état bu compétence ci lamb mooy état bi nga xamante ne nii am na li mu bëgg ci lamb moom Mor Kankang. mais physique bi moo la xaw a jaaxal. waaw physique moom ma xaw a jaaxal ak condition ak cardio parce que li pression fii léegi cardio la fi wane physique la fi wane maa moom sama bopp doole ji sama doole la lu def pression loolu laa fi gis. léegi nag c'est 100% Pikine bi est-ce que ñor na parce que Omar rek laa fi gis tey. waaw loolu nag maa ngi bël bëggoo ci wax. comme man dëkkuma Pikine man loolu ñoom ñoo xam bu doon Guédiawaye la ma wax ci ay bal mais comme nag dëkkuma fii dëkku jàmbur loo ci wax rek da ngay tooñ waa dëkk ba yaa ngi dégg. tey jii bu fekkoon yaa indi Mor Kankang loo koy digal ci combat bi. combat d'après laa koy digal bëreloo ko 2 temps bëre 2 temps mu mooy lan saa bu tàppee tànk presse bu mu nelaw foofu na jëm ci kaw ndigale la mosu. bu dee yaa indi presse combat à distance laa koy bëreloo saa bu abinee prip na def 2 pas arrière daw saa yeeg ubbi loxo bi doxal boobu latéralement. ñoom ñaar na seen bëri déggoo na. bëre bi déggoowut. du nekk bëri bu soof. xam nga bëre bi déggoowut. kee day jàpp soo ko bëre. te kee fu ko mbër àgg day bëre maanaam Mor Kankang su jàppee lay soog a bëre mais presque jekk bëre jekkat yi bëre. lu ma la lool relance bi. jeex na contre Modou Anta jël na coup ba kaaw tartari dafa këf sànni ko loolu mooy jekk bëre jekkat yi bëre te presque lu bàyyi ba Mor Kankang jóge fa ñëw di ko soog ba ci biir. ma gis ne presse des fois même bu jekkul bu fuddoo sax am dara. mais njool la ma ñu la bu njoolee rakkaajoon daa may bàyyi lambu. Pikine beneen phénomène génn de njool mii. am na lu ma jaaxal na ci làmb ji muy daw di ñëw muy bëre simple bi. dañ ko est-ce que du nangu bëre dóor. non mënu koo nangu. bëre simple mënut a nangu bëre dóor mais. xaalis bi bëri na de. ñëpp mënuñoo. xaalis bi bëri na de. waaye ñëpp mënuñoo fayeeku 100 millions 200 millions am ñoom seen wërsëg mu ngi ci 10 millions ak 20 millions yi ak 50 millions ak 100 millions yi bëre dóor ci làmb la bokk dafa war a neexal dañu war a defaat yenn innovation ci làmb mais Prince bi ma gis am na décision te am na li mu bëgg. maa lay gërëm.